dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéene kaay xëyndoo tàmbale ko rapport cause ralliement bi nga xamante ni moo ñeel rek wàllum extrémisme violent ci Afrique subsaharienne la précarité naka ci wàllum terrorisme naka ci état yi naka booy xool nag la ko waral moo di ay volontaires yoo xamante ni la ñuy xamle rek moo di ñàkkub liggéey moo leen dugal ci loolu waaye itam exploitation ca lor sa kër dugg nag nee na nag source de financement du terrorisme la yéene kaay bi de bés bi le jour ca la xëyee ñu xëy ci leneen ci le quotidien yéene kaay wax nag ci tournée économique Macky Sall bi nga xamante ni ci war na ko amal Macky naka sur les chantiers de Thiès Macky ca Thiès la war a dem dafa ñeenti fan président de la république naka moom mu ngi ci diggante inauguration ak lancement des travaux yéene kaay bi ne naka am na lu rëy loo xamante ni ci ñu ngi koy waaj ñu waaj ci foofee ca Thiès wax ci Sud Quotidien yéene kaay ab conseil des ministres décentralisé foofee ca Thiès nag benn at bi des rek ñu ngir ñu dem ci élection présidentielle Macky Sall naka moo ngay testé Idrissa Seck testeur Idrissa Seck la ko yéene kaay bi tuddee ndax xool ba xam ndax Idrissa Seck la mu munaan la mu doon def ba léegi mu ngi koy def am déet lu mu ci doon ne Walfadjri Quotidien yéene kaay ne lañ koy bëgg a def léegi ci jamono ji moo di nag moo di liquider ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ndax daanaka nag bés bu yàlla sàkk yaa ngi dégg ab plainte boo xamante ni ñu ngi koy lal ci ndodd ko njiital Pastef boobu di Ousmane Sonko laata présidentielle yu 2024 naka bral ban diggante combat bi naka dal dinaa tàkk Ousmane Sonko niki démb mu ngi doon testé gàtt na foofu ca parcelle ci fiyeewu Amadou Ba foofu la ko tontoo nee naka Amadou Ba moom jaru muy wax ndax xam naa ko bu baax a baax moom laa gën a xam ci réewum Sénégal ku doon Amadou Ba nag ab buqat nga yéene kaay bi enquête nee na campagne ba naka dèjà tàmbali nañ ko jëmale nag ci atum 2024 Khalifa Sall moo ngay wax ci biir yéene kaay bi nee naka moom moo ngay tisser toile bi PDS nag reste fidèle à sa stratégie Macky Sall moo ngay tatte ba léegi moom nga xamante ni si daanaka booy xool bu saa si téemee xamagul fu muy taxaw Pastef moo ngay regroupé ay force am parti socialiste ñoom si jamono jooju ñoo nga ca séminaire d'évaluation compagnance maanaam seenum ànd bi nga xamante ni ñoo ngi ko ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar Idrissa Seck ak bëgg-bëggam ci présidentielle yéene kaay bi di enquête xëy na see lëg mbëj bu gis ci leer nañ nag waaye le témoin quotidien yéene kaay la mu xamle rek ne teewaayu Macky Sall naka loolu nag la muy firndeel moo di rek reconquête ak li nga xamante ni moo di ay réalisation ndax liggéey yi nga xamante ni jot na ko faa def loolee tax naka moom mu ne yéene kaay bi ne Macky Sall moom dafay wane rek ay programme am ci jëf ñu jëf fi ci leneen ci l'observateur weer gannaaw nag accident bi amoon foofee ca cyclo nag ab bilan bu yees boo xamante ni si daanaka gis nañ ko ci ndax am na keneen koo xamante mujjee na see ñàkk bakkanam mu di 45 traumatisme aw rescapé yi naka ñi nga xamante ni rëccee nañ ci l'accident yi ñoo ngi addu ci biir yéene kaay bi di l'observateur Aïda Dia la moo xam le nag moo di naka fi mu toll nii la muy dund daanaka dee sax ko gën Thierno Diallo nee na nag si jamono ji dafa am jafe-jafe ngir dox ci circulation bi gannaaw rek bu gisee oto fitam bi lépp na daan rës nag dernier blessé bi nga xamante ni moom lañ hospitalisé woon foofee naka ca Kaffrine moom mujjee naa ñàkk bakkan niki àjjuma ji ñu weesu naka mesures yi nga xamante ni gouvernement bi jël na ko daanaka naka booy xool amagut leen loo xamante ni si nee na si ñoŋ grand palais yéene kaay di kaat ci séisme bi nga xamante ni moo am ca Turquie ak ca Syrie naka ñaari Sénégal yoo xamante ni si jamono ji am nañ ci ay gaañu-gaañu ab cellule de crise bi nga xamante ni dañ koo dal di exiger fi mu toll nii ndax mbir maa ngay gën a jéegi dayo mbir maa ngay gën a metti li metti woon ba léegi naka mujjee neex xol yi moo di faatu ba Cheikh Anta Diop 7 février 1986 Cheikh Anta Diop ni ki tey ji naka waroon na am li nga xamante ni moo di téeméeru atam savant ak homme politique visionnaire maanaam koo xamante ni gis-gisam sori woon na lool ci wàllum dëkk bi wàllum développement wàllum njàng nag ak li nga xamante ni moo di wàllum koom-koom Cheikh Anta Diop ni ki démb la ko gaay doon delloo njukkal gannaaw nag bi mu déddoo àdduna fanweeri at ak juróom-ñaar ak léegi kay mun nañoo yër li xewul ci libération yéene kaay ak inculpé bi nga xamante ni juge sixième cabinet bi def na ko imam Moustapha Diédhiou bi nga xamante ni nee nañ ko ci ndum naka ca Karasuba moom naka ñu ngi ko placé woon mandat dépôt naka ni ki démb gannaaw bi nga xamante ni ñoo jàpp ne da doon def appel à insurrection apologie ak acte criminel nag ak incitation jëm ci acte nature rek troubler la sûreté de l'état waaye lu mu apologie terrorisme bañ ko doon toppee naka loolu nag écarte nañ ko perquisition bi nga xamante ni def nañ ko ca Kër Massar naka ci kër Daouda Ka loola naka jàppale naka gannaaw bi nga xamante ni ci amal nañ arrestation naka juge ba naka moo ngay rejeté demande liberté provisoire bi nga xamante ni ci moom la ñooñu Fadilou Keita dal dee teg nit dof naka ñu ngi koy édifier ay sooram na daanaka naka fii ak waxtu yu néew naka jàppale naka ñaari retour parquet jëm ci 15 militaires yu Pastef naka ñu arrêté woon niki démb ca Dakar naka waa Diourbel moom niki tey ji suba nag lañ leen war a àtte wax ci tàggat yaram suñu làmb yéene kaay lañ koy jeexale Modou Mbaye naka moo ngay analyser revanche bi nga xamante ni moo war a dox ci diggante Tapha Tine ak Bombardier niki 12 février bi ñu dëgmal naka Tapha Tine nee na nag moom Modou Mbaye la mu xam ne ci biir yéene kaay bi ne Tapha Tine mili nag mun naa def lu métti Bombardier bu fekkente ni 3 points de suspension yéene kaay bi ne naka diggante boobee niki dimanche lañ ko war a bëri dimanche bi ñu dëgmal fukki fan ak ñaar ci weeru février mu nekk combat boo xamante ni ci dina métti dina neex lu yéeme naka ci libération yéene kaay violent incendie bi nga xamante ni moo am ca concession foofee ca Hann Pêcheur M Guèye naka bi nga xamante ne am na juróom benn fukki at ak juróom moo dal dee ñàkk bakkanam gannaaw nag ba mu lakkee ci boobule lakk-lakk mu nekk nag loo xamante ni si métti na lool foofee ca Hann la ko sooke nag yéene kaay bi nee na nag ab gaz boo xamante ni moo fa dal dee tàkk moo waral accident boobee nag bu dal dee ñàkk loo bakkan benn waay bu am juróom benn fukki at ak juróom cay Sénégal ñoo ko déggandoo jaa ngeen jox ba ëllëg